ndigal lu fi mos a jëwi andi itam ñu nangu ko bu baax jëfe ko jëfe mu rafet bi daa wax ni dëgg la mu ne lépp ci xalaat sëñ Sadio Deme wallaay laata seen ab liggéeyam wallaay ba lépp liggéey li ñëw ci sëñ Sadio Deme ci moom mi la jaar sikkul loolu nag muy kóllëre gu rëy wallaay kóllëre sëñ Tuubaa gu dëgër gu rafet wallaay sëñ Mountakha naa maa ngi seetlu kóllëre sëñ Tuubaa gi waaw waaye comme moom daa seq kër gi sëñ Sadio Deme itam dëgg la kóllëre sëriñ Tuubaa dëgg la moo tax mbir mi bi mu amee itam biig ba léegi mi ngi ciy dox di ci wax di ci xalaat dëgg la nit ñi doon yónni itam te ma yàgg ànd ak moom fii ci liggéey bi kon dafa mel ne la ma doon dox it bu ma ko doxalee sëñ Mountakha ba noppi maa ngi koy doxal moom itam waaye yàgg naa fi ànd ak moom wala yàgg naa fi indiwaat itam ndigal loo xam ne daa jóge ci sëñ Mountakha jaar ci moom ma indi ko fi dëgg la kon loolu moo taxoon itam mu ne du fi ñëw te àndul dëgg la loolu moo waral guddee ñëw gi ndax ndaw yi fi duñ jógee léegi jóge ci sëñ Amdi jaar fii ànd ak sëñ Fallou ñoom bu ñëw sëñ Mountakha bi ma fi jógee ci yonente bu njëkk ba ndaw yooyu laa fa doon nekk loolu moo waral ak guddeel ay ci suba la fi bëggoon a ñëw benn xol jiitu fi xolam ndax li mu wax léegi li mu seq ak yéen ak li mu fi jàpp te démb itam sëñ bi da ko yónnee woon nekku fi woon waaye ba mu ko déggee la ma woo bi mu xëyee la ma woo di ma wax ni maa ngi leen nekk ngir ñëw dam fa ma wax ko tolluwaay yi booba ñëwagu ma sax andi yónnente bu njëkk ma ne ko bu ma delloo it ndaw yooyu waroon a ñëw dama leen waroon ne sëriñ ndaw yooyu itam àndandoo gi tax yeexal seenu yoon te sëñ moom defaa dara lu néeg leen fa bañ ñëw ba ma yóbbu leen sëñ mën a fi door a mën a ñëw ci moom ñu door a ñëw loolu moo waral guddeem gi waaye ba mu yégee mbirum ba léegi mbir mi yittee ma mi ngi ci yégeeku xolam ma ngay ñaan ma ngay def lépp moom tànk yi itam tànk dundal kóllëre googu la tànk feddale kóllëre googu la ndax ni ñu koy waxee rek di nga sëñ Tuubaa Seex Ibra moom ba ba ñuy dem àjjana diggante bi dox waxtu wane it am ñu koy saytu ak sàmm nga moom mii nag sàmm gii mu koy sàmm di ko doxal Sëriñ Tuubaa léppatu Seex Ibra dañuy ñaan loolu yàgg lool barke sëñ Tuubaa Seex Ibra ba mu sàmm ak sàmmam sëñ Basiru mi yàgg lool liggéey ba ci diggante sëñ Tuubaa Seex Ibra ñu ko tax ñu koy sàmmee ci yeneen kër yëpp di ko fa diggal sëriñ bi sëñ Muntaxaa di gën a yeesal ak doyloom di ko gën a feddali di ko gën a xamle ne
liggéey baa ngi noonu mu seq ko noonu seq ko yéen dañ koy seq rek di dem di dem ñaan mu yàgg lool amiin nag loolu sëñ bëggoon ñu ñëw jot leen kàddu yi ñu ngi jaar ci sëñ Jean Ndiaye mel bi su xasee gis mel na ne gis sa ñëpp wallaay maat ba beneen waaye ñëw gi daal yeex gi ci man la waaye xolam moom benn xol jiitu ko bi te boobu ba léegi mi ngi ko ànd ak yéen te da koy ànd ak yéen ba faaw dëgg la loolu la noonu jërëjëf ngeen dégg ngeen xam ne mi ngi nii rek ma ne ko jërëjëf ndax moom sëñ bi doy naa ci moom seede ndax yàlla dogal na diir bi lu jiitu sëñ bi di topp ñoo ngeen moom bi yàlla dogalee moom mi tamit ñu def ko muy loxob sëñ Touba di bëti sëñ Touba daa dëppoo ak bi sëñ bi nekkee xalifa mu ànd ak moom nag jàpp naa ne mosut a indi ndigal fi te fekkuma fi jamono ju mu mën di doon rek dana bu indee ndigal dana ma fi fekk loola kon mën naa koo seede la may wax jamono ju ne rek damay wax ne sëñ Bass jikkooy baayam bi moom la yore waaye nag dafa dëppoo ak jikkooy sëñ Muntaxa ndax foo ko gisee rek gis bëñ bi loola nag mbégte tax mu demee noonu ndax turandoom borom mbégte la kon bu dëppoo ak jamono ak sëñ Muntaxa di borom mbég mi kon ñoom ñaar dañ li ñuy ñaan rek ci doole sëñ Cheikh Fall jëm mi ñu doon liggéeyal suñu borom wéral ko te yàggal la yow mi tamit nag suñu xol sedd na ci yow guy ndax li ngay wax sëñ bi yéexut a ñëw ndax yow foo teewal nga ko fa ndax bëri na ci loo xam ne fu la gis danañ ko gis rawatina nag fii nga xamee na yéen moom ay Baay Faal ngeen waaw yéen ay Baay Faal ngeen moom kon loolu nag ñun tamit ñoo ngi ñaan seen ak wér ak seen gudd fan ak suñu borom dimbale leen ba li ngeen bëgg a liggéey ci seen liggéeyal seen maam yëpp ngeen defee ko na ngeen ko bëggee loolu moom ñoo ngi koy ñaan ci dooley borom kër gii coloré googu ngay wax nag téye nañ ko téyin woo xam ne téyin wér la fas yéene nañ koo dox fas yéene nañ koo jàpp te fas yéene nañ ko ànd ak yéen liggéeyal sëñ Tuubaa beeg Cheikh Fall moom fas ñu cee dellu ginnaaw benn jimi jamono lan la waxoon fii keroog bu nga fi ñëwee rek loolu sëñ dañ cee toqantal mooy ndigal rek sëriñ bi soxlawul lenn loolu ndigal ci lan ko jure ci la yaroo ci la màgge ci la suñu borom dogal mu génn ci àtti lu mu mënoon di doon bu dee ndigal da koy neex ba dafay jéggi daye kon nag ñun ñoo ngi sant bu baax ci ñëw gi ndax sëñ bi dong bu ñëwoon doy na kon yow sa jóg gi ba nga xam ne yëg si ni fii yàlla na suñu borom fayu yi jërë ngeen jëf nag jërë ngeen suñu xol seen na